sa bëgg ibili noppay melomaan yi Pape Galsen wala rappeurs yi ibili noppay almaka peuple Sénégal jeunesse bi surtout ñi la dund art ak musique bu ibili noppay tey tooy kontaan de tey reetaan ba xoolal ba ñii la bërëngu si suuf si ñii la sangoo suuf ñii la sangoo ndox yi foosa lépp dinañ bég parce que xam nga la da si am ay booy rappeurs yaa xamante ne ay mbalaxtin lañu ay rappeurs mbalaxtin ay rifu bi nu Cheikh Sarr invité daa sëngee mu wóor te émission bi mu ngi fi du fi jog si du fi jog am na ay kàddu yaa xamante ne waxoon naa ko mu ngi fi muy sama bopp dofuma jinne Mampate Ndiaye tangaluma li la sénégalais yi doon ngawtee si biin demee woon palais association malfaiteur yi yenn yi si biir artanu rappeur yi yow nga osé ne dangay laaj ay question sa question yooyu ay question yaa xamante ne question de manipulation la woon booy nun demunu gànnaar waaye xam na nu la fa xew de noo leen gën a pare si lépp Sonko Jomaay yow Sonko miw la attaqué wala Jomaay miw la attaqué ñaar ñooñu xoolal xamuñu la sax bu ñu la déglu parce que liw la boy liw la rap moo gën a banal si rappeur sab rap moo si gën a ñàkk a am Pastef moo si gën a ñàkk a am ab rigueur kenn xamul liw la rap lan la bu dugg jógoon naa sax di def ni bi ñu invité mais sa rap baaxul al dem u bind wala wu xool que la bindal u bind ba naay sab lyrics baaxul kon ba génnee naan daa la wax si Sonko ak Jomaay kon liw la wax du baax tekk nag tekk dalaa wan yoon baa ne tekk wan la yoon u tàllal ba càkka njaay toog xoor xaar mais booy baa la jaay teeñ la jaay naa ma ñoo la gën a nekki kaana ba jigéen be mu ngi nii toog te du rab de waaye hip hop rek laa dund maa ngi nii de duma rab de waaye rab la ma si beneen ab fanda u réglé sa bakken bi sa gémmiñ nga kenn xamul laal nduróol nii frère yamaleel say lyrics ya bon moo gën jim kaa corriger naan yee gouverneur xamoon na ne nag xamoon nañ ko ba yàgg dan la doon xaar rek nu 72 heures la ba mu mat sëkk 72 heures nañ la ba nga génn fii naan non man je suis pas avec Macky daal ak ñeew yi ab APR la bu rappeur ab APR yi la si la bokkoo mais garaawul de ñu naa in ba dof loo ba ma commencé bind texte ba di ko commencé rap si lébu frère dina am sérieux problème ngay ñeew yi nii di jaay cadre ñu di la jox ab ataaya nii ataaya